أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu buntu bi suñu xol ñu boole ak cant bu rëy boo xam ne suñu xol la bàyyi ko am ngërëm sant gi it ak suñ koy tàmbalee ci seen waajur lañ koy tàmbalee ndax ñi fi nekk ñëpp ak ñi fi nekkut seen waajur foogoon seen tuddee ñu ko defal rek a tax ñu di ko def wala na ci ñoo xam ne ay soppe lañu bari ci ñoo xam ne ay wëndal lañu am na ci ñoo xam ne ay taalibe lañu am bari ci ñoo xam ne dañoo gis rek yàlla dool ñoom defee ci ñu def ko wala kon moo leen sant ñoom waajur ñi fi nekk ak ñi fi nekk ñaan ñi fi nekk suñu borom dimbali leen taxawu leen wala ñu bëgg ci suñ turandoo yi ba tuddewuñ ñu ko ñu am ci lu kaw seen yoon ñu fi nekk ñu nga xam ne dañoo demit fa ñu nekk suñu borom fekk leen fa sëriñ Tuubaa lañu bëgg lépp wala ñuy séentu lépp sëriñ bi mu fekk leen foofu loolu jàllee nag seen daay nax ñu xalaat yi laaj noonu la ñuy di leen gërëm di leen sant ci taxawaay ñu yàlla dogalee loolu ñu nga ko jëkki waxat ndax seen turandoo yi turandoo yi yëpp dañu sàmm turandoo yi sàmm ngeen ko jàpp ko di ko doxal waxtu wu ne guddi ak bëccëg su nopp li it ci loolu te suñu waajur bëggoon rek ci ngeen nekk sàmm ko di ko doxal ba lii juddoo ci ñu dox ba ak si fii lépp nag it ak cofeel lañ ngeen ko booleel xam nañ ko baax a baax waaye nag ñoom dafa jot dal seen xel te xam ne lu baax moom kenn du ko def di ko rëccuwaat naa lu baax la ma defoon ñii di def xalaat ko ba def ko nii lu ma am bégte la lool sama xol sedd ci ndax day am ñu mu wane lu bare lu muy wane waaw loolu moo tax ma sant gërëm ci waaye nag boobu ngeen rafet njort ndax mën naa ne noo bokk turandoo suñu waajur it ba mu tudde te wodee la woon bu wér ñu kilifaam bàyyi xel lool jox ko cër bu réer boo xam ne am ñu ko xam ñëpp xam ne loolu tam mu duppee ni loolee mu si xalaatul nag ak lam ca bëggoon ak ñëpp ñu wax mu doon ko def ndax mu di ko def nag loolee bis ni ko tey ñoo ngi ñaan ci kàttu Sëriñ Tuubaa ak kàttu Cheikh Abdoulaye mu wàcc ci tudde yi ñu tudde mu wàcc seen kaw waaw kenn ku ne lii ma la wax yaakaar jëm ci yaakaar ak lam ca bëgg ak lam ca fas ñëpp ñu am ñett mu ne ba nga koy def pas-pas la tax mu def ko xam naa ko man ñu fi ko rek ci fay déedéet da koo def ci pas-pas ak def ci kilifteef def ci amee leneen lu mu ci sàmm waaw loolu tax doon ko def te loola moom sant nañ ko ci bu baax gërëm ko moom ci waajur waaw kooku mu ngi tuddee day yaakaar naa ne ñu ko tuddee ku ne am ngaa rafet jox sa bopp dafa liggéey sëriñ bi liggéey bu wóor a wóor ñu fi nekk bari wut waaye liggéey la sëriñ bi liggéey bu wóor a wóor boo xam ne sëriñ bi gërëm na ko gërëm di ko yéenaa bu sëriñ bi demee moo ko jëkk wóor waaw moo ko jëkk wóor te dëkk bii def na ay ndam tàmbali fi loo xam ne bu toll moom yaakaar naa ne kon du demee ni mu demee loolu nag buy dox ba ak si fii loolu suñu waajur tànn ñu ko tuñu ko dañuy sant suñu waajur di ko ñaar fu ñu toll bu ñu tëdd bu ñu nelaw bu dégg bëccëg suñu xel lu dugg ci loolu ñu ñaar suñu waajur rek suñu borom yokk ay leer te tax ci barke loolu ko ñaar waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm seen taxawaay ak seen pëstéef
dama jëlee li jëf ji rek ngeen jëf seen ñaq ak seen ko waaye kaamil bi rek doyoon na kaamil bi rek doyoon na ngeen andi ko nga bu andi teg si loxo ñun ciy bëgg am ci mbëgg suñu xol sedd ci te day yóbbaale lépp it nag waaw yóbbaale lépp ñu yóbbaale ñu koy leen kon moom man ngeen xam ne seen jaan wàcc na lu seen waajur bëgg ci yéen am na mooy lam solo waaw lam bëggoon am na nag bu waajur defee lu baax ama ànd ak bëgg-bëgg ba am ba kon nag sant rek moo fi sis ngeen sant te sant ci gërëm te xam ne seen tey ak seen ëllëg ma suñu borom mën na ko cee defar waaw waaw moo koy ñaanal ci kàttanam mu defal leen seen tey defal seen ëllëg saaxel ba waaw bu loolu jàllee li ngeen wax ci Porokhane bi dama leen ko waxee woon rek na ma ko waxee woon defe ngeen ko ni waaw wax ma waaw ma ko waxee rek laa ci noppi woon jàpp ñu sax jàpp ngeen ko dégg ngeen ñi ngeen ci def nag moom ngeen xam ne defu leen ko Sëriñ Tuubaa ak Maam Jaara boobu dëkk waaw ndax buñ ko dee soon bi ñu jéem da li fa bëgg a nekk ka fa nekk rek tax ñu di ko def waaw kooku nag comme bu ngeen ci formé seen ndax defee ko nii ñu leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal seen xewal yokku muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw waaw seen xewal yokku saaxir ak baatin ba kenn ko la nga ca bëgg ak la nga ca fas wala nga ca yéene lépp suñu borom defal la waaw seet naat la sama xol seet na guy li ma bëgg wax mënu ma ko wax waaye nag bàyyi la ak sëriñ bi nga xam ne amul lu moom seen tey ak seen ëllëg mu defal ñu ko ñun ñëpp ba kenn ku ne ren jii dàq sa diggante dàqal sa rek waaw loolu la ñaar waaw te suñu borom bàyyi na fi nag wàll wér ak kattan benn gàllankoor wërsëg yaatu ba lépp lu mu defoon ren jii defaat du ko téeméer ci waaw seet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñun Mbacke si ñun Mbacke ñun nga yàgg fi loolu ñun Mbacke ñun Mbacke si loolu tamit ñun Mbacke si ñun Mbacke si